salaamaaleykum Mariem naa def fay naka yitte yi baa yaa ngi ci jàmm naka ñoom Amadou gone yi ana Macky nu mu def baa mi ngi ci jàmm waaye yow Mariem xanaa ngóor si mënaloo ko dara nga wax ak moom Macky walla si Macky Sall mi terrorisé na Sénégalais yi Mariem xanaa mënaloo ko dara nga wax ak moom s'il vous plaît man kat damaa xam àdduna ba muy baax jigéen bu jëkkëram nekkee ci lu yoon moo koy woo ci néeg yedd ko lu mu mën a jàpp mu ba ko bu nit baaxee ñu ne jabar jaa tax bu nit meloon benn affaire bàyyi ngànk dara na du ko bàyyi jabar yi wax ak moom mu bàyyi waaye Macky Sall mooy nit koo xam ne lu mu màtt rek balaa ba mu dagg waaye s'il vous plaît ba yow itam soxna Mariam waxal ak ñu waxal ñoom Mariam Macky mi ci biir néeg mu wax ak mu bàyyi mu may ñu si jàmm doomi jàmbur yi doomi gor yi mu jàpp ci kaso bii rek tëj di leen bundu xataa di leen torturé réew mii tamit lu mu fi bëgg rek mooy am kenn du doon candidat mu jàpp opposition bi réduire ko ba mu tuuti ba mu nekk ñoom dong seen biir ñoo nekk candidat fii ne nii yéen doo ngay ñoom dong ñooy candidat de walla asib ñoom doo ngay candidat amul beneen candidat ñi ci des ñii tëj nañ leen ñii amuñu récépissé ñii amuñu dara ñii nee na ñoom bu leen bëggee caravane ngeen caravane ñun nag fii nii naan kafe ngoon sax amatul kafe ngoon ci mbedd yi sax amatuñ ko def fuñ ko def ñu dañu rassemblement jàpp tëj loolu dañ koy nangu ba kañ yow s'il vous plaît Mariam waxal ak ngóor si mu bañu suñ jàmm moom day dem bay dem da pare den boobu ak njabootam yóbbu fu ko neex mu jëm fa mu bàyyi ñu tànn suñ futur président yow tamit Mariam waxal ak ngóor si ngir yàlla ñu ngi lay xaar daal ma merci